à part sentiment de satisfaction amaatuñu beneen sentiment parce que comme ni nga ko waxee nee nga je suis que le candidat de la jeunesse donc naturellement je dois répondre à tout appel venant de cette jeunesse. tey taxawaay bi sa kanam xarit Thie Kouyaté naka nga ko apprécié. waaw Thie Kouyaté suma mag la suma xarit la Thie daf ma bëggal boppam te yàlla tax Thie aujourd'hui a porté ma candidature lu nekk mu def ko ci que naturellement tey complicité bi am digganteem ak jeunes zone nord mais particulièrement les jeunes de Diakhao sont fiefs lu ma woo def ma invité d'honneur am très honnêtement dinaa ci ñëw indi ci suma présence indi ci suma contribution ñëw physiquement ànd ak sumay nit ànd ak sumay mbokk ànd ak la jeunesse de Thiès Nord aussi ñëw fekk ci tournoi bi. taxawaay bi ci ndaw ñi Cheikh doo ci des ginnaaw waaw xam nga Bamba mat na di yaatal surtout sama diggante ak ndaw ñi c'est pas pour rien ñu ne Cheikh Ndoye le candidat de la jeunesse man je suis membre du conseil national de la jeunesse du Sénégal membre du conseil départemental de la jeunesse de Thiès. Dans le bureau du conseil départemental de la jeunesse de Thiès, il n'y a que 2 jeunes issus de la commune. Muy man ak suma ben natango Bassirou Sey. Thiès Nord bi ñu nek, je suis le président de la commission santé et affaires sociales du conseil communal de la jeunesse de Thiès Nord. Kon man mënuma génn ci ndaw. Man donc li raison au candidat de la jeunesse tay dina am patch bi ma may len ko ci. Je suis membre du conseil communal de la jeunesse de Thiès Nord, membre du conseil départemental de la jeunesse de Thiès et membre au niveau du conseil national de la jeunesse du Sénégal. mu mel ni sa programme am na pàcc bu yaatu boo jagleel ndaw. daanaka suma programme lu ci gën a bëri ndaw ñi la ak jigéen ñi li ci gën a bëri lépp luy gën a defaraat ñoŋalaat dundalaat dundu ndaw ñi ak dundu jigéen ñi loolu moom moo ci ëpp solo. lan mooy message bi ci ndaw ñi tey. waaw message bi mooy que ñu gëm ni du ma wax ni un autre Thiès Nord est possible du ma wax ni un autre Thiès est possible du ma wax ni un autre Sénégal est possible mais une autre Afrique est possible avec sa jeunesse. li may def mooy lancer un appel muy prise de conscience ci jeunes yi tey nawetaan amul c'est un signal fort et man aujourd'hui j'exhorte la jeunesse sur 2 aspects l'entrepreneuriat et l'agriculture. Il faut que ndaw ñi ñun ñu delluwaat parce que aujourd'hui man je le dis dans le cadre de mon programme moi je le dis que tey avec Cheikh Ndoye à la tête de la commune de Thiès Nord on verra une autre forme de navétane parce que pare naa pour initier ce qu'on appelle les navétanes agricoles. ASC bu nekk ñu xool fu ñu ko mën a utal ñu jéem a def aviculture def agriculture moi je lance aujourd'hui la jeunesse à retourner vers les terres bu ñu defee suñu sport parce que da ngay xool ni tey ci équipe bu nawetaan yi di nga gis toute une génération de nawetaan du ñu signé professionnel mais ces gens ont besoin de reconversion et cette reconversion se prépare déjà maintenant. waaw tout d'abord li ma ci njëkk a am mooy am ci mbégte ak contentement bu rëy rëy di féliciter l'ensemble jeunes yi nga xam ne ñoom ñoo ko initié dëkk Thiès Nord rawatina Diakhao donc li ñuy wax ci loolu rek mooy di santaat yàlla nag di santaat yàlla bu baax a baax di remercier aussi parce que dañ ma ko tuddee dëgg la mais dama am ay nit yoo xam ne ay xarit ak ay wëllëre yoo xam ne wax dëgg yàlla ku ci mel ni Cheikh Ndoye ku ci mel ni Aram Niang ku ci mel ni aussi Makhtar Koli Sidi Makhtar Koli vraiment ñu nekk ak ñi fi ñëw ñëpp nag mënuma lim ñëpp mais rawatina Cheikh mu nekk un frère boo xam ne wax dëgg yàlla bàyyiwuma ma wét en quelque sorte mën naa wax ni tey li fi nekk lépp moom la franchement parce que lépp aussi bu lekkee olof da koy gërëme cooy lu ma ŋànk moo ma ci gën a gaaw kon vraiment maa ngi remercier ñëpp ñi nga xam ne teew nañ fi rawatina waa Diakhao di wax ni aussi dañu lancer rek benn appel surtout les autorités yi nga xam ne dañoo nekk ci biir zone nord di daw ci wàllu politique du lu ñuy xaar du dañuy xaar ba moment important jot maanaam élection jot ñu gàddu seeni oto gàddu seeni moyens di ko dugal ci biir population bi lii moom mooy politique sociale la nit ki da ngay jege sa askan man ci je dis encore je le dis et je le répète je suis né à Diakhao grandi à Diakhao y a des responsables politiques qui sont à Diakhao mais lii buñ ko jëlee jox ko ci c'est parce que ci la ñu sentir ci nag ñi mu sentir la àndal ci lii mooy comme mes frères et mes sœurs ku ci mel ni Cheikh Ndoye Mamadou Makhtar Koli Aram Niang donc ñooñu dañ di kenn ci man wax dëgg yàlla rawatina Cheikh Ndoye nous avons des projets nag loolu mi ngi suñu kanam yàlla baax na ñu ngi nekk di liggéey suñu ruq di wax ni nag ñu ngi woo
jeunesse su Thiès Nord bi yëpp 21 quartiers yëpp ñu ngi leen di woo dimanche prochain incha allah à Jaxaw am nañu lu rëy lu ñuy def ak ñoom parce que dañu am benn tournoi de vacances bu ñuy taxawal fas yéene ko def ci biir fii ci terrain bi ñu nekk defal ko jeunesse su Thiès Nord ñi ngi remercier bu baax a baax Babacar Lamp bi nga xam ni moom moo jël di initier ko jaarale ko ci ñun di remercier bu baax a baax toutes mes invités bàyyiwuma kenn mes amis ku ci mel ni Maguette Wade nekk fii wax dëgg yàlla di am loo xam ne moom lay représenter un parti panafricain boo xam ne wax dëgg yàlla ci la bokk ñu koy wax dëgg yàlla ACP donc kooku maa ngi koy sant bu baax a baax di sant waa Jaxaw yëpp di sant aussi samay frères ñu ngi ci ginnaaw di sant population Jaxaw bi yëpp vraiment di sant aussi Thiès Info vraiment maa ngi leen di sant bu baax a baax parce que depuis tournoi bi commencé ba léegi maa ngi gis ni ngeen taxawee donc vraiment ñi ngi saluer l'ensemble de la presse bi nga xam ne tey taxaw na fi quoi jërë ngeen jëf. mel ni Thiès dafay continuer chaque jour di accompagner li nga xam ne ñoo di jeunesse rawatina jeunesse de la zone. waaw loolu mooy suñu wareef ci Zone Nord parce que yàlla daf ñoo nattoo ñu sol mbubbu politique te nekk ñu di def politique u naxee mbaay mon cher. politique bi dafa toll foo xam ni faw nit ñi def lu concret pourquoi may porter la personne de Cheikh Ndoye man dama bëgg nit koo xam ni da ngay gëm la jeunesse da ngay gëm wax bi nga dëkk Zone Nord nag commencé guñu je dis aujourd'hui terrain bi ñu nekk 21 quartiers Thiès Nord yëpp ñu ngi fi représenté et incha allahu rabbi d'ici dimanche prochain dinañu relancer beneen tournoi boo xam ni wax dëgg yàlla moom la ñu tuddee tournoi de vacances et la jeunesse duñu tàyyi ci ñoom parce que dañoo initier benn tournoi boo xam ne on a mis une mise de 1 million pour que la jeunesse de Thiès Nord mën ci compétir parce que actuellement y a pas de nawetaan donc yaakaar naa ne lii la ñu mën a foowee ak suñu quartier mën leen jege bii li nga xam ne moo xew le Covid-19 di saluer l'ensemble population bu Thiès Nord ñu ngi remercier ñëpp jërëjëf. waaw Babacar Mbaye la. Babacar yow yaa taxawal tournoi bi tey lan moo sabab mbir mi. waaw xam nga ñun dañuy ay xale doon fo ci football bëgg sport bi ñu gisee Covid bi dugg si gàllankoor lépp ñu ne pourquoi pas ñu tëgg ay tournoi ñu foo ci kaf ci reetaan ci ñu jëloon tournoi bi zone yi nga xamante ne ni ñoo nekk ci Thiès ñu touché ci ay équipes yu bari Grand Thiès Madina Fall Taaxi Kaw Kawsara Kër Cheikh ñu jël ay équipes yu bari boole leen ci tournoi bi ñu defoon ko tournoi 16 équipes éliminatoire direct ñu defoon ko ndax kaf agré moo doon sababu tournoi bi waaw. ñaata équipes ñoo ko seq. 16 équipes ñoo ko joué 16 équipes ñoo joué tournoi bi ba tey lew naa xool dëgg finalu ko nii. mu mel ni nawetaan amul mais am na lu ngeen sumb bu jëm si tournoi ngir du ngeen daal ci wàllu vacances. waaw ñun moom ici à Jaxaaw ñun ñu ngi dund nawetaan ndax Jaxaaw koo xam ne quartier la boo xamante ne ni quartier la boo xam ne dañoo bëgg football moo tax même bu nawetaan amul dinañ essayer di xool nan la ñuy organiser loo xamante ne ni waa ndaw ñi dinañ ci mën di yëngatu mu ànd ak normes yi nga xamante ne moom la ministère de la santé teg waaw. yéen a ngi sàmmanteeg mesures yi également. waaw ndax diiru tournoi bi yëpp dañ daan forcer nit ñi ku ñëw di seetaan dañ daan forcer naan la boo mënee takk masque nga def ko doon na métti nag pour gars yi def ko mais daan nañ ci waxtaan nag lu bëree bëri waaw di kontaan tamit ci parrains yi nga xam ne ñoom lañ ko tuddee suñu grand Thié moom suñu papa la dëkk ci koñ bi di def loo xamante ne ni mooy jëmale Jaxaaw kanam ñun ñu ay ndaw bu ñu yëkkatee lu mel nii ñi nga xamante ni ñi ngi jàppale ndaw ñi fii ci biir Thiès fii ci biir Jaxaaw ñoom lañ ciy delloo njukkal moo waral ñu jëloon drapeau bi jëloon coupe bi teg ko ci loxo grand Thié ndax gis nañ li nga xamante ni moom lañ ñuy jàppalee tournoi yi ñuy def moo ci jiitu moo tax ñu yëkkati xaalisam bu bari teg tournoi ni kaay leen ngeen fubal waaw ñun nag bu ñu demee ba fubalatuñu foofu mu tegoon tànkam ci loolu la ñuy nekk ànd ak moom nekk ci ginnaawam ànd ak moom liggéey Jaxaaw. waaw teewaay bi tey lu ko waral benn responsable politique bu mag bu dëkk Jaxaaw juddoo Jaxaaw tey jeunesse Jaxaaw bi yëpp jug organisé benn tournoi bu mag tournoi bu gën a mag si commune Jaxaaw mun naa sax si région de Thiès tuddee ko benn responsable boo xamante ne yaakaar naa ne référence la fii si bii Jaxaaw parce que tey jeunesse bi boo xoolee tey terrain bi kenn xaju fi kenn mënu fee jaar man ba ma ñëw sax pour ma am accès pour dugg sax problème la ndax ñu fi tey su mbooloo parce que tey jeunesse bi nekk fi boo leen xoolee da nga defoon président de la République moo fi nekk moo ñu tuddee bis bi loolu ngay fooge parce que tax mu wax la ko ñii bu fekkee xaalis dong la yaakaar naa ne ay nit gënul xaalis mën leen jënd
parce que politique Thiès lu ko yàq mais da ngay gis ñoo xamante ne dañuy yor seen million doo xam fu ñu jël seen million ñëw jël seen million tasaare mais tey jeunesse su Jaxaaw way nañu référence boo xamante ne way nañu politique nekkul million ngay tasaare mais koo xamante dafa bokk si ñoom lépp lu xew da koy partager ak ñoom bokk seen biir moo tournoi bu gën a mag na ko yow kese yaa nu doy si doomu Jaxaaw yaa nu doy si responsable Jaxaaw njëb bis bi jagleel ko tey ku fi ñëw ku fi taw sa yaram di nga taw parce que maire ak paa ak xale ak ndaw ak ñëpp a ngi fi tey ñëpp fi tey kon lii référence la si yeneen quartier yëpp waa Jaxaaw tey joxe nañu référence bu mag pour quartier yëpp xool si ñoom roy si ñoom te nga xam ne bi ñuy organiser yi mel nii dañu xool koo xamante ne bokk na si ñoom sentir nañ ko tey jaxasoo na ak ñoom te ñun tamit en tant que ay responsable kuy def lu mel noonu dañ lay naw boo nu woowee dañ lay fekk si parce que jeunesse bi nga xamante ne ñii di woote yëkkati ay millions di joxe nga xamante ne doo leen gis événement ba événement nga leen di gis kii chaque jour yaa ngi gis bii Jaxaaw yaa ngi koy seen si koñ yaa ngi koy seen si mbënd bi loolu donc doy na référence la si biir modèle jeunes yi